internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi safoo seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey lundi di 17 août 2020 dañ koy tàmbalee ak xibaaru biir réew mi ak xibaar bu tiis bi di génnuk àdduna Serigne Jim Ndiaye nga xam ne moo nekkoon kon guide religieux bu Kaymoor fële ci région bu Kaolack moom nag nekko it ku jege kii di lii di famille Niass kon bu Medina Baye mu ngi génn àdduna kon ci guddik samedi jàpp dimanche foofu la ca Kaymoor nga xam ne kon fa la fekk mbaax moom nag mu ngi amoon juróom fukki at ak juróom. Juge bu 8e cabinet bu tribunal kon bu Dakar kon mën nañ jàpp ne bouclé na lii di instruction bi nga xam ne mu ngi ko doon amal ci mbirum Iba Thiam moom nga xam ne kon ndaw soosu nga xam ne kon dafa faatu woon gannaaw bi enquête bi révélé ne dafa doon utiliser kon drogue ba am overdose kon ba faatu ci soirée privée boobu nga xam ne kon mu ngi amoon fële ca Almadi gannaaw bi nga xamee ne nag kon ñeenti weer gannaaw bi nga xamee ne mbir mi am na kon kii di magistrat instructeur daal kon tiré na information ba sax fi mu nekk nii kon parquet bi daal moo des ngir joxe daal ab dogalam ci mbir moomule lakk gu métti nga xamoon nag am na fële ca marché central bu Kaolack xam nañ li ko waral bu ñu sukkandikoo kon ci Libération Online ab court-circuit moo waral mbir mi ñu jàpp ne kon ay branchement clandestin daal kon ñoo sabab lii di lakk googu nga xam ne kon am na foofu ba sax def fa ay yàqu-yàqu yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ko xayma kon ci ay millions yoo xam ne xaw na takku tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci Sénégal bésub tey bii def nañ lu toll ci 1049 tests mu am 75 nouveaux cas 37 yi ay cas contact suivi la 38 yi di ay cas de transmission communautaire ba léegi am na 51 patients hospitalisés woon yoo xam ne ñoom bi ñu leen contrôlé dañoo négatif wante am na 55 ci li ñuy wax ay cas grave yoo xam ne ñoom ñu ngi réanimation ba léegi bésub tey bi am na ñetti nit wala boog démb ñetti nit yu génn àdduna te li ko sabab di mbasu ba coronavirus bi fi jàng duggee nag ba bésub tey Sénégal compté lu toll ci 12 237 cas positifs mu am ci 728 yoo xam ne wér nañ 256 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk nii am na lu toll ci 4252 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci Afrique bésub démb compté nañ lu toll kon 1 108 837 cas ci continent africain bi mu am 25 337 kon yoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan te mbas mi waral ko bu ñu sukkandikoo ci centre africain de contrôle et de prévention des maladies am na 823 614 guérisons muy ñoo xam ne kon jot nañ am jàngoro ji ba pare wér. Afrique du Sud nag ñoom ñoo gën a sonn ci mbas ba coronavirus fii ci Afrique ndax ñoom am nañu lu toll ci 583 653 cas confirmés mbas mi kon sabab na fa deewuk 11 677 malades. Égypte moo ci topp am 96 336 cas positifs ak 5141 décès. Nigéria topp si am 48 770 cas ak 974 décès. dañuy wéyandi ak xibaaru Afrique ak fee ci Gabon nga xam ne kon bésub tey bii la ñuy amal seen célébration seen 60 ans indépendance lu ko jiitu nag démb kon ci guddi kii di président Ali Bongo Ondimba def na traditionnel discours à la nation bi nga xam ne kon dañ koy def daal chaque veille indépendance liñ ci mën a jàpp nag mooy kon ren daal défilé bi nga xam ne dañ ko doon def kon du am benn cérémonie prise d'armes rek kon la ñu amal mbasu bu coronavirus nag moo waral li ni mel fële ca Somalie nag ñi naan ay jihadiste shabab ñoom ñoo fa amal benn attaque démb benn hôtel daal kon la ñu attaqué ba rey lu toll ci fukki nit ak benn 11 personnes attaque bi nag kon ñu ngi ko amal bi 18h di jot daal ci heure locale ab voiture boo xam ne voiture piégée la moom moo song hôtel Élite bi nga xam ne mu ngi nekk ci place Lido nga xam ne daal ay dirigeants somaliens dañ koy fréquenté lu bëree bëri bu ñu demee ci àdduna nag ñii di palestiniens yi daal ñoom dañoo jàpp ne kon accord bi nga xam ne lii di Israël ak États-Unis kon wala boog accord bi nga xamee ne kon Israël amal nañ ko ak Émirats arabes ngir daal defaraat ay relation ak pays arabe ñii di Palestine ñoom dañoo jàpp ne accord boobu ab trahison la gannaaw bi nga xamee ne ci accord boobu déggoon ngeen ñu ne ci biir accord boobu kon dañ ci prévoir daal ngir ñii di Israël dakkal bépp annexion bi ñu amal fële ca Palestine waaye waa Palestine daal ñoom dañoo jàpp ne
consulté wuñ leen te informé wuñ leen ci accord bi ni mel moo tax daal ñu jàppee ne kon accord boobu ab trahison rek la. tolluwaay jàngoro coronavirus nag ci àdduna wërngal képp am na lu toll ci 21 593 067 cas confirmés mu am 13 593 678 yoo xam ne jot nañ see wér 773 649 kon ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan te mbasu ba coronavirus bi sabab ko États-Unis rek ñoom am nañ lu toll ci 500. kon États-Unis am nañ lu toll ci 5 414 870 cas confirmés lu toll ci 169 910 américains kon ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoroy coronavirus dañ koy jeexale export ak kii di Sadio Mané international sénégalais nga xam ne moom lañ fal meilleur joueur du championnat anglais donte nag ñu bëri yaakaaroon nañ ne kon kii di Sadio Mané moom mooy jël kon meilleur joueur bu championnat anglais boobu ci saison 2019-2020 ndax daal prouesse yi nga xam ne def na ko ak performance am bu baax boo xam ne def na ko wante ci mujjantal gi daal kii di Kevin De Bruyne nga xam ne kon joueur Manchester City la moom lañ mujjee tànn daal ngir mu nekk kon meilleur joueur. li leen ñëw tey ci ay xibaar kon di rafetlu seen teewul rek dina jox dig daje ëllëg. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.